nag xam nga di déglu loo déggul daa métti moom li ñuy wax moom rek ko xam na koy wàccee ba ñu xam ko. man li may wax nit ñi xam nañ li may wax donte wax bi sax mun na bañ a juub mais xam naa li ñuy wax li may wax man ñoom dégg nañ ko. juum bu amul woon. juban ci wala gàggan ci doom c'est pareil. en tout cas premier ministre moom war na delloo njukkal waa réew mi moom wax bëgg nañ ko lool macha allah. war nga leen a delloo njukkal bu baax a baax góorgóorlu bu baax a baax ba. yaakaar ñu am ci yow du ñëpp ko bëgg de bàyyi ngay wax. non kaay nag boo su fekkee waxtaan rek la ñuy wax. soo doon moyen. ñi ko bëggul ci ñi ko bëgg. ñi ko bëgg moo ëpp nag wax dëgg yàlla ndax looloo tax ñu fal leen premier tour bi. mais boo waxee ñi ko bëgg mooy yaa ngi wax plus de 50% bu dee sénégalais 100 lañu. kon au moins 51 sénégalais bëgg nañ ko. déedéet au moins 90 sénégalais bëgg nañ ko. non bu doon loolu kon élection bu amee 99% mooy am. waaye élection bu ñu amee 54 la. Aliou Diomaye président moo gagné man nag bañu ma ko waaye tuuti rek laa ko bëgg. bëgg ma ko lu bari waaye bëgg naa ko tuuti rek. leer na ma ne da lay seetaan gis naa di ree man xam naa da lay seetaan di ree. man nag gëm naa ni sama xol bi dafa am yéex man gëm naa ko ndax bëgguma lu bon waaye bu fekkee ni am na solution boo xam ne mën na nekk. ba Sénégal yëpp delluwaatoo nekk ensemble solution bi pourquoi pas waaye bu ñu demee day laaj day commentaire maanaam li ngay wax. non moom day chronique bàyyi ko mu pare bu pare. waaw baax na day chronique waaw moom ci chronique ne ko li ñuy wax moom dong ko xam bi tey man la posé ma laaj ma question waaw ma ne day gën a guddal waaw léegi ma ne nee ko waaw non mais xaaral nag xam nga di déglu loo déggul daa métti moom li ñuy wax moom rek ko xam na koy wàccee ba ñu xam ko. xam naa nag sama mbubb biñ ma promettroon daaw te joxuñu ma ko tali ma koy gën a ñàkk jox ndax mer ma waaye garaawul sëñ Moussa def na ma yëre yu jeex mais diw moo ma ko promettre te defu ko diw moo ko promettre fii taxaw ni ma yow man ak yow dañoo xala tolloo ma ne ko non maa la sut nag mu ne ma yow naa la defal ñetti morceau yu baax ma ne ko yàlla na la yàlla tolloo déglu ma rek ma xalaat ni xëy na yi may wax ci sama gis-gis à tort ou à raison xëy na moo tax mu jéppi moom ba yónnee wu mu maa koy jëli ji indil la ko waaye nag man nag mënuma laa jépp man maa koy jëli Aliou Sow mooy koo xam ne wallaay xoolal Aliou Sow yow maa yow mënuñu am problème parce que yow da ngay wax ba pare man du ma xam li ngay wax non xam nga yooyu ngay wax noonu xam nga loolu amul solo mais yow xam nga yow donte sa jëmm mag na sa xam-xam bari na macha allah man moom personnellement j'ai beaucoup d'estime pour waaye nag yow kese doo Sénégal sëñ Bara xanaa xamoo ne damaa seetaan ci benn télé may ma loolu benn baat bi damaa seetaan ci benn télé kenn ne man damaa contre Sonko mais damay upp ab taxi bay bëgg a dugg taxi bi ne man non da yow Sonko non doo fi dugg daal di gedd xaalis bi daal di dem léegi day bëgg as ndaw si nopp ko ba yàgg mu xool ko ne ko yaay contre Sonko nobatuma la xam nga loolu mooy man mii sax am na daa am ci réew mi mooy nit ki da ngay gis kenn nit koo xam ne am réew lay wecc gis nga booy xeex ak moom am réewum lëmm ngay xeexal te doo ko xam mais Sonko du moom doo ngay wéet di xalaat looloo tax du juum non ma ne la man parce que moo mbooloo mu bari ñooy xalaatandoo kon moom du juum yow nag da ngaa jóge sa kër yor sa journal rek ñëw fii di wax c'est très grave Sonko nit la rek ku dul juum xamoo sax li ngay wax waxal juum tey sëñ Modou Moustapha Mbacké sëñ Touba moo wax ne bu ma juumee fukk a juum waaw nit bu fekkente ne daa wecc ab peuple buy xalaat ab peuple lay xalaatandool ab juum teem du noonu non li ma lay wax mooy nit danka doomu aadama nga da ngay juum booy xalaatal sa bopp yàlla rek moo du juum so même bu fekkoon xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da taxoon du juum mooy yàlla da ko ne wa saawirhum fil amr bul tëkkale yonent bi nag ak Ousmane Sonko c'est pas la même chose quand même tëkkale wuñ leen dañ ciy jànge non dañ ciy jànge non il faut nga nangu ne ci yonent bi la ñuy jànge nangu ne Ousmane Sonko doomu aadama la mën na juum comme ni doomu aadama juum il faut nga nangu loolu Cheikh Bara yow tam quand même bi tey waaw yaa ma gën a jàng waa léegi pare doomu daara waa léegi déglul waaw déglu na waaw kon daal man ni ngeen may def quoi man daal di nga ñëw non di nga ñëw man daal man mënu ma wax moom ba kenn du ma li nga wax sax leer na Ousmane Sonko ka personne ka personne mën naa juum ci lu ne waaye Ousmane Sonko mi ñuy waxtaane fii daa boot Diomaye boot El Malick boot Birame Souleye boot Samba daa boot Sénégal point barre déedéet daa boot Sénégal parce que mooy premier ministre arrêté un peu arrêté Ousmane Sonko nit kesal nit kesal day juum juum na fi ci lu bari Babacar Touré ma daab boot ñëpp bu waree wax ñëpp ay xalaat mu ñëw taxaw di ko wax moo tax du juum bu ko bëgg a vaar di nga fi fanaan di ñoom ñëpp nga lim mën nañoo juum mu juum déedéet ñun ñëpp mbooloo duñ juum parce que ñoom ñëpp xam nga aussi waroo juum xam nga ku jiite waroo juum waaw mais nag ku jiite mën nga juum waaw loolu lañ wax waxu juum ñu bari juum leen Macky Sall beruy xalaat
da ngay juum waaye boo dee indi say xalaat ci penc bi di def la yonent bi la ko yàlla waxoon ne ko wa saawirhum fil amr deel diisoog gaañi say gis-gis su ngeen diisoog juum amu fi xam nga gis nga bi tey doo juum gis nga bi tey ma yeggali gis nga bi tey bu juum amul woon je crois que noonu la ñu koy waxee je pense bu juum amul woon gàggan ci du am ay dégg nga olof de juum bu amul woon non juum ku juum kenn du ko gàggan ku gàgg la ñuy gàggan non waaw ma ne la waaw benn la rek ku juum mooy nga wax loo xam ne waroo ko wax nit nekk sa ginnaaw déglu ma rek man li may wax nit ñi xam nañ li may wax donte wax bi sax mun na bañ a juum mais xam naa li ñuy wax li may wax man ñoom dégg nañ ko juum bu amul woon juban ci wala gàggan ci du am c'est pareil pour moi yow xam nga bu baax li ma bëgg wax salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey moom dama xaw a ñaaw quoi ndax sikket bi moom wat yéen a ma gën a xam mais loolu amul problème da ngeen ma xàmmee rek garaawul quoi sama gars yi boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partage vidéo bi déglu ngeen Aliou Sow ak ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye man Aliou Sow man comédien laa ko jàppee quoi Aliou Sow lan moo tax ñu teg ko ci plateau bi non Walfadjri sax xam naa ñoom comédien lañ jàppee Aliou Sow ndax mosul wax lu am njëriñ quoi mosul wax lu am njëriñ moom comédien la quoi même waa Walfadjri comédien lañ ko jàppee lan moo tax Aliou Sow du waxee xam-xam quoi ba tey dana ko Ousmane Sonko waa Sénégal bëgg nañ ko quoi mu ne nekkul ñëpp a ko bëgg waxuma loolu sax mais moom Cheikh Bara Ndiaye non Aliou Sow damay ree ba sonn damay reetaan ba sonn mais garaaw xaw ma gars yi dégg naa nag gars yi di ko kii ci commentaire naan kii xol bee bon kii dafa soxor mais man dama jàpp ne Aliou wérul quoi man loolu laa jàpp quoi nekkul à 100% xam ngeen ne fii nii kuy sol ay yére dof rek wala kuy wax ay ku nekk si mbedd mi di taxawal la gars yi di jàppee dof mais Aliou Sow mii nii barki yàlla Aliou Sow wérul quoi yéen yi du soxor de Aliou Sow mënul soxor billaa mënul soxor man su ma xoolee muy wax du ma gis si moom soxor quoi mais leneen laay gis si man xaw ma nan laa ko expliquer mais du soxor laay gis si moom quoi leneen laay nekk di gis si moom Aliou Sow daal beneen affaire la quoi billaay dama koy reetaan ba sonn kii comédien la mais Cheikh Bara Ndiaye comme ni mu ko waxee rek neen Ousmane Sonko du juum gars yi nag dégg naa ñu koy weddi naan nit ku dul juum amul mais gis ngeen fi Bara Ndiaye di waxee yéen xamoo leen ko quoi nekkul Ousmane Sonko kese la quoi lépp lu muy xalaat ci réew mi nekkul ci moom kese est-ce que gis ngeen Ousmane Sonko ba mu commencé wax ba léegi lépp lu mu wax rek teg ngeen seen bët tey jii nii Cheikh Bara Ndiaye ne Ousmane Sonko du juum ngeen ñëw naan da ngeen koy weddi quoi nit ku dul juum amul dëgg la nit ku dul juum amul mais li ngay def boo xamee nit ki nga doon xam fi nga koy defee xam ni nga koy waxee waxuma doo juum de mais pour nga juum problème lay doon quoi xam ngeen ne gars yi dañuy jaawale juum ak jaawale Ousmane Sonko du juum quoi Ousmane Sonko lépp lu mu wax noonu la lépp lu mu wax jàpp leen loolu la quoi ndax du moom kese mooy wax lépp nit moom balaa ngay wax xalaatal bu baax a baax nit da nga war balaa ngay wax xoolaatal bu baax a baax li ngay wax xoolal ba am ci preuve bu leer nañ xool boo xam ne affaire bi lii la demee lii ak lii moo am nit ki booy wax lu am rek doo juum booy wax li am booy wax dëgg doo juum quoi waaw waxal dëgg rek wax sa diggante ak yàlla boo ko defee doo juum mais bëgg lu neex nit wala bëgg lu naqari nit ba tax ngay wax ci juum ngay dëkk ci fen ngay dëkk tamit Ousmane Sonko xoolu lu neex nit xoolu lu naqari nit dëgg bi lay wax quoi kon kooku nu muy juumee sama gars yi kooku nu muy juumee xaw ma mu juum ci biir këram de xaw ma mu juum ci vie privée mais li muy génn di expliquer ci public bi man gisuma ci njuumte quoi li muy wax ñëpp di ko dégg gisuma ci njuumte. Cheikh Bara Ndiaye nee na koo xam ne El Malick moo ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye moo ci ginnaaw ak ponkal yi nekk Pastef yëpp ñooy noonu ñëpp di booloo di xalaatandoo xalaat yëpp jox ko wax li am ak nii la demee ak nii la demee lépp ñu tegal ko mu génn wax kooku pour mu juum problème lay doon sama gars yi xam naa neexul dégg nag ci seen dégg-dégg quoi neexul dégg nit ku dul juum amul yéen loolu ngeen di jàpp quoi mais nit ku dul juum am na quoi. dégg naa sax Cheikh Bara Ndiaye ñëw ci yonent bi tey na ko bul tikkale Ousmane Sonko ak yonent bi gars yi ba léegi dañuy caawale quoi ba léegi dañuy caawale boo tuddee nit tudd yonent bi rek ñu ne la bul tikkale ñoom ñaar te yow nga ne yow mi wax ne bul tikkale ñoom ñaar sax yow ku la wax yow da ngay wax ne yonent bi mooy sama royukaay yow loolu ngay wax yow ba pare naan bul tikkale diw ak yonent bi yow boo sañoon ñu lay tikkaleeg yonent bi
te boo xëyee suba bu ngoon ci loolu ngay dox am na ñoo xam ne buñ xëyee suba bu ngoon ci loolu la ñuy dox quoi pour niroog yonante bi ñëpp bëgg nañ niroog yonante bi ñëpp bëgg nañ def yi li yonante bi doon def kon ku sañoon ñu ne la dangaa niroog yonante bi doxalin loolu tamit ndam la quoi ndam la nit boo sañoon niroog yonante bi loolu moom am na ñuy baax ñi boog nit ñu baax ñi buñ sañoon niroog yonante bi am na ñoo xam ne moom baaxuñu loolu moom dafa leer kon affaire bi loolu la quoi nekkul rek di dafa niroog yonante bi lay roy nekkul ne dangay bokkaale quoi nekkul dangay bokkaale ñi même ñooñu noonu taxaw ñoom bitey ñii nii taxaw naan la yonante bi boo ko tigaleeg diw ñoom buñ sañoon niroog yonante bi loolu moo am quoi ñu waxante dëgg rek fii ku fi sañoon niroog yonante bi wala boo niroowul ak moom tamit boo sañoon nit ñi naan la yow dangaa niroog yonante bi doxalin loolu moom lu am la xaw ma nag gars yi moom dañoo soxor moom waaw bitey moom yàgg naa dégg gars yi di ko sànni xel naan naa fekk la mais bitey moom naa fekk la moom loolu laa gëm man personnellement loolu laa gëm bitey mooy loolu waaw dafa contre Ousmane Sonko képp ko contre Ousmane Sonko nag boo waxee ci moom lu baax gars yi day ñëwal bu tegu bëgg a di dal sa kaw di wax noonu la demee gars yi bëgg naa leen bu baax a baax sama gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf faay